bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñeenti rakaan bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng ayatul kursi yi benn yoon jàng inna anzalnaahu ba saar wi jeex fukki yoon ak ñaar ku def loolu bala moo jóge fa mu doon jullee dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te it dees na ko bindal tuyaabay juróom-ñaar fukki nit ci way dëggal yi ak tuyaabay juróom-ñaar fukki nit ci ñi dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññeti àjjana te it dees na ko ràmmuloo juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yay na leen maanaam naroon nañoo tàbbi sawara yal na nu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko na mu ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yëgul barke Seexul Xadiim